أعوذ بالله بسم الله وصلى وسلم وبارك على خير خلقه محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته dafa am bataaxel bu Sëriñ Tuubaa jëmale woon ci mboolem taalibe yi bataaxel ba nag nii la tëdde innahu minni ila jamiil muridina wal muridaat salaamun tayyibun yaasimul jamia min al maridina wal maridaat wa yudxilul jamia fi salaamati wal aafiyati fi dunya wal aaxira bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baarak amma baadu fa inni amartu kulla man taallaqa biya liwajhi llahi taala alkarim bi taallumi alaqaaidi waltawxiidi wa axkaami altahaarati walsalaati walsiyaami wa gayriha min kulli ma yajibu ala kulli mukallaf wa inni takaffaltu lakum wa lakunna بتواليف يكون فيها جميع ذلك لوجه الله تعالى الكريم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من لي دا بايكو ci man ma jëmale ko ci mboolem murit yu góor yi ak yu jigéen yi dama leen di njëkk nuyu nuyu bu teey boo xam ne da leen di musal ñoom ñëpp ci ku fetteerlu ku lànka topp ku bëgg a dox seen digganteeg lu baax la leen yàlla bëggal nuyu boo xam ne it da leen dugal ñoom ñëpp ci mucc ak jàmm ñu sax ci mucc ak jàmm faaw ci àdduna ak ci àllaaxira ci daraja yi ki nga xam ne moom laay liggéeyal sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gannaaw nuyoo bi képp ku aju ci man nga xam ne digal naa ko mu jàng ba xam lépp lu mukallaf war a xam ci mbirum diineem te it nag maa leen warlul taalifal leen téere ya nga xam ne te ngeen koy jànge ba du ngeen ko jëggaani feneen yàlla rek a tax nag ma warlul leen ko ràññeel na ci waxin wi ne góor ñeeg jigéen ñi ñépp la maasale ci digal li ndax dane ila jamiil muridin wal muridaat ca itam mu ne lakum wala kunna